Monsieur le Président, xam nañ nak né nguur dafa neex surtout fi ci Afrique. Yow joxe nga sa cadeau nga né ñetti at ngay tok ci bop rew mi après do bok ci jonganté yi nara ñew suñu fi Yalla baye. Est-ce que do def wax waxet? Affaire nguur Afrique fi mom ñu ñoo gëm kenn ci affaire nguur. Ala kulli hal man Yalla daf ma dimbal ci suma dunda. Nekana nek ku nga xamné dama doyul. Bu ma gaay bu ngey taxawal jël na len pour dem bi ñaari wër dala ma mëna d'accord pour taxaw ñu ne ñu man Gambia mo ma ñor dafa am kayit bu signé kayit boobu dinañ ko toppa lu kayit bi wax